nuyu imam Cheikh Bécaye Diakhaté dalal ko ci plateau bi imam ñi ngi lay ziar bu baax a baax. yal na yàlla nangu ziar a'uuzu billahi min shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi alladi kayyafa al-kayf wa tanadda an al-kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza an al-ayniya summa salaatu wa salaamu ala sayyidil akwaan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay fay soxna Fatou ñu ngi lay nuyu tabarakallahu di nuyu soxna suñu dendeel. ustaaz yi di jox sa wàcc waaye tamit macha allah. macha allah tabarakallahu télé bi ñu nekk di Walfadjri. macha allah di leen nuyu di leen ziyaara tabarakallahu kaddu gaa ngoog. jërëjëf imam Fatou Diouf ma bàyyi la ak sa invité nga daal di wëyal suñu rubrique royuwaay. waaw comme ni ñu ko waxee woon Fabel di waxtaanee ci nga xamante ne mooy 4e xalif général bu tarixa Xadriya di Cheikh Sidi Yahya Kunta. donc ni ñu ko waxee ak suñu invité di imam Cheikh Bécaye Diakhaté. donc di imam donc ñu bëggoon xam kan mooy Cheikh Sidi Yahya ginnaaw ba ñu xamalee ne ñu ngi war a amal lii di anniversaire décès di 34e donc année anniversaire Rappel Adja donc muy 31 mai bi lañ ko war a amal fële ca Ndiassane. bu ñu mënoon xamalee kan mooy Cheikh Yahya. alhamdulilah rabbil alamin soxna Fatou di rafetlu laaj bu baax a baax. di sant yàlla bu baax a baax ci jotaay wi ndax jotaayu jaamu yàlla la. ñu war a waxtaanee góoru yàlla boobu nga wax muy Cheikh Sidi Yahya Kunta radiyallahu anhu nga xam ni bokk na ci góoru yàlla yi nga xam ne yàlla moo leen misaal ci alquraan karim mooy ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahum albusra fi lxayaat dunia wa fi l axira yàlla nee na ñooñu leen ko may mooy ragal yàlla waaye ak gëm yàlla. waaye tamit yàlla nee na may leen mbég goo xam dafay sax ci àdduna waaye mbég goo xam bu yomal qiyaam yàlla may jox leen ko. mu mel ni ki ñuy waxtaane ci la bokk muy Cheikh Sidi Yahya Kunta. wuy juróom bu góor di Cheikh Abou Mouhamed Kunta mi nga xam ne moo sañ ci Ndiassane à 1883. nga xam ni Cheikh Abou Mouhamed moom mooy imaamul umma kaana ahadu fi asrihi. wuy juróom bu jigéen di soxna Khady Diakhaté Ndiaye ñu gën ko xam ci Diakhaté Ndiaye. fa tabarakallahu nga xam ne jigéen ku baax la woon dundam gi yëpp jaamu yàlla ak wéetal yàlla ba yàlla boole ko ci gaañi jigéen ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla ba yàlla defal leen yiw gu bëree bëri comme ni yàlla defaloon ni yaayu ko Isa muy soxna Maryama wa Maryamnata Imran allati ahsanat farjaha la yàlla waxoon waaye fa nafaxna fihi min ruuxina mooy jigéen googu noonu la meloon fegu ci boppam waaye toppoon borom këram Cheikh Abou Mouhamed Kunta ba yàlla may ko jant googu muy ki nga xamante mooy Cheikh Sidi Yahya ba muy ganee àdduna ci dëkk bi ñu naan Ndiassane indiwaale benn wilaya bu ñu naan xutbaaniya lan moo tax man dafa indi wilaya gi ñu naan xutbaaniya mën naa ko indi ci ñetti mbir bi njëkk ba mu ganee àdduna 1914 si la ganee àdduna woy juróom ba Cheikh Abou Mouhamed Kunta dafa woo taawam bi newoon fa muy Cheikh Sid Lamine woo ko ne ko demal wax lépp luy njaboot ak taalibe tàmbali ko ginaar ba ci gileem nañu ñëw ndax damay berneel ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Yahya Kunta mooy war a def ngénte Cheikh Sidi Yahya Kunta booba nekk di sëriñ bi mu ngi junjune kat wilaaya gi mu àndal mooy bëgg naa ñëpp barkeelu ci jëmm jooju ñaareel bi lan moo tax ma ne xutbaaniya ki nga xam ni moom mooy sëñ Abdou Aziz waxoon na ko daan ne kaana Sidi Yahya rafiu seyti wal ximam xaami shariat bi taqwa wal irfan te borom xam-xam nañ ne xaami shariat bi taqwa wal irfan pour mu am foog nga doon am xutbaaniya boo indaale mu gën a àdduna toll ci tënk rek ci war a jàng ñu yóbbu ko dëkk bi ñu naan Mauritanie. mu war a dem jàng ji ngir war a yor parce que am na loo xam ne war na moo def ko ak li nga xam mooy mbindee fi dem ci benn giir gu ñu naan li nga xam ne mooy wulaat na baaxa ba mu demee nekk na fa diir dafa jàng moom sëriñ bi ba tey di firndeel ci xutbaani bi ma lay wax ndax ba may nekk Mauritanie di jàng dama toog ak giir gi nga xam ne ñoo jàngal sëriñ bi benn sëtam muy nettal daan ni bàyyi moo ko nettali ne maama moo ko wax ne sëriñ Sidi Yahya ba muy nekk ci daara di jàng à l'âge de 8 ans 9 ans sëriñ bi koy jàngal nekkoon wàlliwu yàlla waaye ci biir daara ji mu am bés boo xam sëriñ bi mu ngi wut benn turu yàlla ngir jot ci waaye sëriñ bi tëdd ba guddi gént ne kat moom mu ngi xëccoo turu yàlla bi ak beneen góoru yàlla nee na mu gis Cheikh Sidi Yahya tii tànk góoru yàlla boobu daal koy may ngir mu dem daal jot ci nu boobu ba mu yeewoo moom sëriñ bi ci la woo Cheikh Sidi Yahya mu ñu mu ne ko kat mënatuma laa jàngal dama lay yeewi à l'âge de boobu mu ngi am 8 ans 9 ans parce que lu tax sëriñ bi nekkul tax mu ne ko parce que xam naa ne yaa ma gën a jege yàlla borom bi xam naa ne am na lu la yàlla defal mooy bis ni ko tey dama lay yeewi sëriñ bi jógee fa ñibbi si ñëw Ndiassane nekk fa di wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala dundam gi yëpp nag ci dund ndawam gi yëpp mooy jàng alquranu karim ak jàngale waaye daan tëji lu bëree bari nee nañ pour mu génn mooy jàkk moo ko daan yóbbu bu déggee allahu akbar ci lay génn dem ci jàkk ji waaye bu jugee ci jàkk ji mu ngi delluwaat ci néegam di bind waaye di li nga xamante moom mooy di jàngale moom sëriñ bi Cheikh Sidi Yahya Kunta nekk fa di wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala boobu amagul sax 20 ans
moom Cheikh Sidi Yaxya Kunta ba mu dem ba am l'âge de 27 ans nag ci lay sëriñ bi di doog a génn moo tax ci gàttal pour ñu tënk kooku mooy Cheikh Sidi Yaxya Kunta ba ko waxtaan bi di xóot incha allah macha allah voilà ñu xamal ñu kan mooy Cheikh Sidi Yaxya Kunta waaye ci ndawam ak wàllu jàngaleem tamit def na ci parcours bu am solo alhamdulilah ci ndawam ndax la Cheikh Abdul Qadir Jilaani waxoon daan ne bidayatul amri zikruhu mala al fada wa sawmi fi mahdi kaana bihi suhrati Cheikh Abdul Qadir Jilaani dafa waxoon daan ne li ma yàlla may bu ñu ko doon wax feesal na jaww ji mu ne li ci gën a siiw mooy ba ma gënee àdduna nekk ci bét su di woor ma daan ne Cheikh Sidi Yaxya bidayatu amruhu zikruhu mala al fada boo doon tudd li ko yàlla defal ci ay ndawam feesal na jaww ji mooy bokk na ci moom nga xam ni ci dundam ga qawmun ida nazul bila tadahrafat wa tabahraj li qudumihim tatriba ay nit lañ yoo xam ni kat bu ñu xasee ba feeñ ci bërëb rek lépp luy lëndam dañ ko fay jëlee waaye feeñ li nga xam ne mooy ak gëm yàlla mooy fexe ba tàggat nit ñi ci yoonu siraatul mustaqima moo tax Cheikh Bekay Baabu daal ne Biraan Jóob sa Njaasaan jàngal na Siidi di seetlum ngone masta gis ay xëlam mooy jàngal na ko ba muy nekk ndaw yëpp waaye masta gis mu jëf-jëfin yu ñuy xeebee ndaw mooy jëf joo xam ne bàyyi lii wala defal nangam wala bàyyi nangam déedéet waaye dundam gi yëpp daf koo tënkoon ci lan mooy xam-xam looloo tax dafa ko daan jàng lu bare ba daan ne taabudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka fexe leen di jaamu yàlla ba foog ni sax yéen a ngi gis yàlla waaye bu fekkee ne gisoo leen yàlla jàpp leen yàlla ngi leen di gis dundam gi noonu la ko passé woon nekk ci di jàng ak di jàngale mboolem téere yu baree bari lu mel ni fiq lu baree bari def na ci ay jàngale yu baree bari lu mel ni nga gis ay lu mel ni tasawuf nga xam ne mooy wàllu soufisme sëriñ bi lu baree bari def na ko ci ay téere jàngale ko ci ak mbindam ndax lu tax mooy teel na xam ni kat réew pour mu développer mooy faaw ñu tënku ci xam-xam mooy émission bi ngeen royukaay mooy faaw ñu développer faaw ñu tënku ci li nga mooy xam-xam pour ñu mën a yar ndaw ñi faaw ñu mën leen yar ci xam-xam waaye jàngal leen bu baax ngir ñu mën a xam moo tax dundam gi yëpp tey ji ba am ni muy amee 27 ans sëriñ bi nekk biir Njaasaan mooy jàngale ak jàng waaye ak tëju di tudd borom bi subhanahu wa taala noonu la def ba muy am 27 ans 1940 ci sëriñ bi daal di génn nekk yëg ni ne jot na ngir mu war a mën a def li ñu tuddee siyaaxa ndax ñoom yusiruuna fi zabji du jaaji zaadahum zikrul habib wa fa aydi lu hayba ndax qawmun ida ma sammatuhum sammat huna wal birra wa tawfiqu wa taqriba ba muy am 27 ans ci la sëñ bi génn dëkku baayam Njaasaan waaye jëm yoonu Saalum ngir mën a tas li nga xam ne mooy diine 27 ans 27 ans ci la sëñ bi génn ci ndaw gis nga kon lu jot a bàyyi xel la te wax naa la ba muy jógee Mauritanie ñëw dundam yëpp ba muy nekk Njaasaan daf koo tënk ci lan mooy ci dem jàkka ji mooy tax mu génn lis mu ngi toog di jàngale ak di bind ba muy am 27 ans ci la génn 1940 dem ci Saalum benn dëkk bi ñu naan Kër Omar sëriñ bi nekk fa am fa ñetti at daat fay taal diine jàngale fa def fa ay daara defal fa ay góor yàlla ñetti at yi ba mu matee mu génn dem ci beneen dëkk bi ñu naan Kër Issa ba tey ci Saalum def fa ñaari at def fa lu mel noonu ba 1945 mu yëg ni nag jot na pour mu toog parce que lu tax mooy 1945 boobu la sëñ bi yégée ne kat pour jàngale gi mën a wëy faaw mu toog def la bàyyam defoon Cheikh Abou Mouhamed Kunta ngir mën a sañ ci dëkk la toog ci la dem ci dëkk bi ñu naan Latmingué booba bokkul comme nii sëñ bi fekkoon fa ay jafe-jafe yu bari mu ñëw fa taal fa jàngu waaye fexe ba yar leen ci lislaam bokk na ci la ma daan def lu bari ndax bëggul di wax kéemtaan seen ndox yi mu fekkoon ñu daan naan ndox mu naqari sànq yéen a ngi koy ci wàllu ndox sëñ bi da daan jël suuf jàng rek joxe ne dem leen sotti ko ci biir teen bi ñu sotti ko ndox mi daal di neex mu nekk fa taal fa dala waaye tabax fa juma commencé tarbiya taalibe yi bokk na ci ku mel ni Alassane Traoré nga xam ni ci kenn la ci taalibe sëriñ bee ko yar jàngal ko yeewi ko yabal ko Gàmbi mu dem ca li nga xam ne mooy bundu nekk fa imam ratib ci lan ci jàngale sëñ bi nga xam ni mooy Cheikh Mouhamed Kunta mooy Cheikh Sidi Yaxya Kunta 1940 ba 1966 mu toog biir Latmingué di jàngale xoolal lu yéeme moo tax yenn saa yi ñu koy wax dundam gi dafa jël dundu baayam Cheikh Mouhamed Kunta ndax Cheikh bu Kunta 74 ans la dund Cheikh Sidi Yaxya mi 74 ans la dund Cheikh Mouhamed Kunta 1983 wala 1940 la gane àdduna 1983 mu sañ ci Njaasaan ba 1914 mu laa di génnaar àdduna 31 ans mu def ko biir Njaasaan masta génn Njaasaan Cheikh Sidi Yaxya 31 ans la def Latmingué gi mu sañ ci dëkkam masta génn biir dëkkam 31 ans ba 31 ans yi matin 1945 ba 1966 ci lay doog a génn dem toog ci xilaafa baayam waaye li ci yéeme mooy ci biir la baayam defoon Cheikh bu Mouhamed Kunta nga xam ni ba mu demee Mauritanie jàngi dellusiwaat dem ba toll ci war a jëli ndénkaane gi bàyyi woon Cheikh bu Naama
dafa delluwaat Mauritanie dem jëli ndénkaane bi Cheikh Sidi Yaxya ba muy sanc Latmingué toll ci waroon jëliwaat li nga xam ne mooy ndénkaane bàyyam ci xutbaane bi ci lay delluwaat Mauritanie jëli ndénkaan ñëw toogaat kooku mooy Cheikh Sidi Yaxya Kunta radiyallahu anhu ba li ñu gën a gàttal li ci topp incha allah macha allah Fatou Diouf suñu question mujj mu wax ñu ci xilaafa bi rek ki nga xamante ne mooy Cheikh donc Yaxya alhamdulilah 1945 ba 1966 31 ans mu toog Latmingué magam bu tedd ba di sëñ Mamadou génn àdduna 1976 ba mu génnee àdduna mu yëg ni moom moo war a toog ci xilaafa gi ci lay doog a jóge Latmingué ñëw Njaasaan ku toog ci xilaafa baayam xoolal baayam 74 ba mu ñëw ci xilaafa baayam 11 ans la fa def mooy baayam Cheikh bu Kunta 11 ans yi mu def ci xilaafa baayam Cheikh bu naama biir ndànk ndax Cheikh bu Kunta 11 ans la def ndànk ba 11 ans yi matee fukki at ak benn ba mu ko amee ci la commencé génn moom di wéetal yàlla ba mu yëgee ni kat 11 ans yi baayam def ci xilaafa baayam moom kon warul mën a jël lenn ci li nga xam ne baayam def na ko ci xilaafa baayam moom moo tax ba 40 ba mu matee sëkk 76 ci la yëg ni kat moom 11 ans la war a def biir Njaasaan ci la ñëw ci xilaafa gi ba mu ñëwee ci xilaafa gi li mu njëkk a def mooy fexe ba dajale taalibe yi daan ne na ngeen yëg ni kat mooy jàpp naa ni kan maa fi mag ci Kunta ñu ne ko axakay Kunta yaa mag mu ne kon maay njëkk a dee kon ñu ne ko déedéet Kunta mu ne axakay ndax ku mag la ñuy jàpp ni mooy njëkk a dee waaye na ngeen yëg ni kat mooy jaamu leen yàlla te topp yàlla borom bi subhanahu wa taala daan ne woon yawma tajidu nafsin yawma laa tajid nafsin yawma tajid nafsin maa amilat min xayrin muhdara bu daan na ngeen yëg ni kat mooy bépp bakken bu borom bi subhanahu wa taala bind fekk mu ngi def lu baax rek am ci ak yiw yàlla waaye bu safaanu rek daal di safaanu li nga xam ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala tere daan na ngeen fexe ba sax ci njub topp njub waaye jël ndaw ñi génn leen ñu dem jàngi ji sàkku ji xam-xam xool li ma la waxoon ci xam-xam ba mu toogee ci xilaafam li mu njëkk a def mooy daa génn ndaw ñi dem yóbbu leen dem jàngi ji beneen bi dajal lépp luy taalibe ak njabootam daan ne kat bis ni ko tey bëggatuma dégg taalibe taalibe yi sama doom la leen di wooye ana sama doom diw am na sama doom diw di leen dimbali ci zahir ak ci baatin bokk na ci gàttal ci ba mu toogee ci xilaafam ñi mu dimbali ci zahir nga xam ni boobu mu ngi toog ci xilaafam sama waajur El Hadji Cheikh Moussa Diakhaté mu may nettali nga xam ni sëñ bee ko yar tarbiyee ko jël sama waajur bu jigéen jox ko sëñ bee ko yóbbu Makka waaye sëriñ bee ko fekk Makka gunge ko ba nu mu ñibbi si waate ci lu bari dafa may nettali dafa am benn góor goo xam ni dafa newoon ci état di liggéey ba muy liggéey booba xamul sax Cheikh Sidi Yaxya booba xamul Njaasaan mu am ay jafe-jafe ñu tëj ko kaso ba ñu ko tëjee kaso mu def fa 15 jours gént Cheikh Sidi Yaxya Kunta radiyallahu sëñ bi ne ko waaw looy def fii nga nekk ni mu ne dañ ma fee tëj sëñ bi ne ko génnal mu ne ko xawuma la sëñ bi daal di dem mu yeewu ci gént gi ñaareel fan bi sëñ bi def ko ñetteelu fan bi sëñ bi ne ko man la Sidi Yaxya Kunta ñëwal nga fekk ma Njaasaan booba mu ngi ci xilaafa gi di toog déglu lu baax li ma lay wax ñu xëy suba tijji waa ji ne ko après nañ régler sa problème génnal mu génn ñëw Tëngéej la waa ji dëkk ba mu ñëwee laajte kan moo fi toogal xalifa bi ñu ne ko Cheikh Moussa Diakhaté mu seeti ko nettali ko histoire bi kooku ànd ak moom dem ba mu demee mu ngi fekk sëriñ baa ngi toog ci digg ëtt bi mu daal di daanu ci suuf commencé yi jooy daal ne kii laa gis mu daal di may génn ci jafe-jafe yi ma nekkee. macha allah xoolal loolu lii mooy suñu mag ñi dañoo sakkan kuy làqu rek làqul ci ñoom. moo tax ci gàttal. moo tax ba mu suñu Abdou Aziz daan ne. suñu Abdou Aziz si Dabakh Malick ku ñàkki ñaan. nga xam ni. wëllëreem ak Cheikh Sidi Yaxya Kunta radiyallahu anhu nga xam ne ba mu toogee bokk na ci mu njëkk a def mooy woo sëñ Abdou Lahat woo sëñ Abdou Aziz ñu fekk ko Njaasaan sama bàyyi nee na fa la ko fekk moo nekkoon seede bi ñu def fa 35 minutes ci biir néeg bi tëju fa di waxtaan li war a doxal réew mi xoolal loolu rek macha allah sëñ Abdou Aziz moo tax dane bu ñu bëggee xam Cheikh Sidi Yaxya ba mu génnee daf koy wax mu daan ne ata ibnu ammakum ya ahla Njaasaan Abdul Aziz yauzzu xayra al ixwan ñu ne ko kàlla mu ne Sidi Yaxya rafiu sayti wal himam xaami sariati bi taqwa wal irfan moo tax sànq man la xutbu zaman la ganee àdduna ndax sëñ Abdou Aziz nee na boo bëggee xam Cheikh Sidi Yaxya Kunta mooy rafiu sayti wal himam xaami sariati bi taqwa wal irfan mooy borom jikku ji rafet ji mooy ki selli ki ku baax ki nee na moo yoroon sariatul islamiya ci li nga xam ne mooy ci ragal yàlla ak xam-xam gis nga li ma la wax mu ne boo ko bëggee xam kaana adiban sharifan layyinan fatinan mu ne xoolal Cheikh Sidi Yaxya ci yar gi xoolal photo gi da nga xool nu mu mel daawul siggi xool doomu aadama ba ci njabootam wallahi ba tey ji boo xoolee njabootam gi mu jur du ñu siggi xool doomu aadama sëriñ bi bu daan dox du gert su du sànni loxo yonent yàlla Muhammad la ko jëlee maamam sama wuy di neen sëñ bi bu daan dox ba jëm kanam dawtul gersu boo ko woowee dafay taxaw tourné ni yonent bi daan def waaye daaw siggi xool doomu aadama xoolal tarbiya bi mu def ci biir këram boo demee biir këram ni mu ko tabaxee dafa ko tabax ñaari pàcc jigéen ñi ci fii la ñu nekkee góor ñi nekkee ci biir sama waajur bu jigéen moo ko yar
di ko ñaan yàlla guddal fanam. nee na sëriñ bi ñoom bu ñu daan ne ci biir place jigéen ñi bu ñu toggee ba pare dañuy ñëw ba ci bunt bi teg ko fa wàññeeku góor ñi ñëw jël ko dem tasaare ko séddale ko ci place góor ñi ndax lan sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu doon dund. Macha Allah nga gis ni sëriñ bi loolu la yore woon moo tax sax sëriñ Abdou Aziz daan nekkat moom bi rabbihi xaa'ifan fi kulli ma sa'nin nee na loolu lu mu ko amee woon mooy ci ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax nee woon naa la yàlla nee na li ñu am li leen ko may muy ak ragal yàlla waaye nee na boo bëggee xam sax si deexee akrim bihi mursidan akrim bihi sanadan oustaz yaakaar naa dafa utiliser foofu li nga xam ne mooy ci sarfu ajmala mooy af'ala kalimatul af'ala nga xam ne moom ma mu ne akram bihi mursidan sëñ Abdou Aziz nee na gisuma masuma gis te du ma gis ku gën a jub seex si deexee kuntu radiyallahu anhu sëñ Abdou Aziz moo ko wax nee na akrim bihi mursidan akrim bihi sanadan nee na amul kenn ko gën a tedd ak askan ndax lu tax yonent yàlla Muhammad mooy maamam temps bi buñ ko mayee ñu tënk ko waaye temps mayuñu ko ay maamam ba sallallahu alayhi wa sallam ngeen koy amal ñaan pour jeexal maa kay ñu ngi koy am le 31 incha allah altine ngir amal ko ñaan li nga xam ne mooy anniversaire am ngir jàng fa alquranu karim xalifa bi woote ko di Cheikh Albekaay ibnu Cheikh Albekaay ibnu Cheikh Abou Mohamed Kunta di ñaan yàlla dëgëral taxawaayam yàlla bàyyi su kanam njaboot ki ak xalifaam ba di sëñ Sidi Mouhamad Kunta di ñaan yàlla dëggal taxawaay moom tamit ñu koy woote la 31 insha allahu rabbi altine bi ngir war a li nga xam ne moom mooy anniversaire am war a jàng alquranu karim waaye war a fa li nga xam mooy jàng li nga xam mooy nafxu tiib waxtaan ci dundam ni comme ni ko sëriñ Abdou waxee ak góor yàlla ñu ko waxee war ci ànd ak suñu mag ju baax ji nga xam ne mooy sëriñ Maxtaar Kone fa tabarakallahu moom tamit am ci taxawaay lool fa tabarakallahu tamit ak doomam jooju nga xam ne mooy sëriñ Bamba sëriñ Ambet Naar ñoom ñëpp ñu war am taxawaay ngir waajal bés boobu fa tabarakallahu nga xam ni lu mel ni Tëngéej mbooleem suñu wajur bu tedd boobu di El Hadj Cheikh Moussa Diakhaté war a mën a am taxawaay boobu tamit ngir dajale njaboot gi yëpp ñu war a dem insha allahu rabbi di ko fàttali ci woo mbokku jullit yëpp macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa aleykum asalaam wa rahmatullah Fatou Diouf rek moom imam Cheikh Bekay Diakhaté donc ci waxtaan bi am solo bi nga xamante ne def na ko ci El Hadj Cheikh Sidi Yahya Kunta di leen di jaajëfal bu baax rek di jaajëfal sëñ Makhtar Koné mi nga xam te moo doon coordonné pour lii am di jaajëfal rek mbokk téléspectateur di leen wax dox daje incha allah ci beneen ajuma incha allah macha allah doy lu ñu suñu mag ñi dañoo sakkan bu ñuy wax ci ñoom duñu jeexal macha allah loolu lañ fi liggéey moo tax def bu baax rek am solo yal na yàlla yàggal seen taxawaay ñi fi nekk ñi jiitu yal nañ ñu xaar àjjana ni ñu koy waxee saa su nekk amoon nañu mbégte loolu ànd ak moom waxtaan gi yar gi macha allah feeñ na ci yéen tubaar fakàlla kaar macha allah